mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. na yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dugal ma ci commentaire nag nga mayal ma ay kër xonq cur nag ki nga xam moo di président Ousmane Sonko jàmbaar dëgg nag mooy kii nekk yàlla na ko yàlla jàmmal te may ko lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko yàlla defal te mu yëkkati ko fa la xam fa la tëdd nag wax leen amin ci commentaire yi gars yi vraiment dama naan li dal Ousmane Sonko mooy ñàkk xam sa noonu quoi man loolu laa koy jàppee dina laa ko jàppee ndax ñàkk xam sa noonu dafa metti trop mooy di ànd ak ñoo xamante ci yaakaar nga ñu jàppee leen xarit jàppee leen àndandoo bëgg leen trop mais fekk ne yotoon ñoom say noonu lan vraiment man dama naan Ousmane Sonko billaahi yërëm naa ko trop. vraiment lii waa ji wax naan xale yi moralement instant bi dañoo sonn mais Ousmane Sonko sonn nga mais yàlla yow la àndal. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis